asalaamaaleykum chers internautes de Khass TV maa leen di nuyu ku si ne sa tur ak sa sant di leen ziar jaw diggante na yow la karit sëñ bi tey moom la nga ma waxoon laa gis yow nga ma après combat man comprendre ma woon sëñ bi dafa mel ne Pikine am na problème de ndeysaan ah yow solo gam man déjà dafa tooy dama sol yow maa ngi doon wàcc xam naa yaay soog wàcc kay wallaahi dama sol tey dama laaj ñu ne ma sëñ bi mu ngi soog wàcc rek ma daw yéeg nekk di recevoir suba ba li ñu ci ndeysaan maladie rek di profité di santaat yàlla di julli ci yonent bi di wax alhamdulilahi rabbil alamin yow nag léegi da ngaa siiw man li ma jaaxal ku ma woo état fu ma nit wooye li mu may njëkk a laaj waa ana jaw ba nga maa sang de ndeysaan dafa am benn koo woo koo ni dëkk bu sori la ma wooyee mun ma ñun dañuy Canada mun ma ñun dañuy gërëm jaw parce que jaw yi génne sëñ Xaas man leen nag mooy yéen nag lii bu ko jaw génne day gën a rakkaaju président xam naa jaw moom bu créé woon actuellement fan si club kenn du ko ëpp fii ne bitim réew moom yaa ko moom moment bi te bu tax non bitim réew nii nii yàlla def na bu tax ma sax yi laaf kere yi fii loolu kay maa ko deuxièmement dañuy profité toujours di féliciter Modou di encourager Ama damay faral di wax ñaari mbir jaw gis nga des fois nag nit buñ ne nit rek ni nite Ama Baldé turul fenn ci àdduna ndeysaan ñàkkul dara ci àdduna ndeysaan gis nga sunu borom des fois bu la tegee nattu bànneex baa ngi ci kanam ndeysaan boo muñee natt bi rek muy indi la bànneex ndeysaan yàlla xam na ko ak yonent bi te kenn werantewul mbërëm waaye boo déggoon man la après combat bi sax combat la ça veut dire dafa bëri ci loo xam ni loolu waaye gis rek man koo nettali dafay doy waar dëgg la mais buñ koo freinéwul mag ñu jug dox ci leneen ak leneen yu bëri dina ci judd te bu boobaa du ko jar baaxul deuxièmement yi nañuy bàyyi xel ci ñenn ñiy topp mbëri gis nga làmmeñ baaxul te am na ci ñoo xam ne sax dañuy yor gàllaaj yoo xam ne naturel jaw day fayu waaw fayu gàllaaj fayu gis nga ni ngay dóoree teg si mu dal ñëwaat am na ñoo xam ne gàllaaj yi yor noonu la boo leen laalee rek ñu bëri yàqu nañ seen àdduna ndax yu bëri ñàkk nañ seen avenir dugg ci lu ñu war a dugg wala wax lu ñu war a tax moo leen ko yóbbee gis nga nit bu fekkee da ngaa toll ci wut nga toll fi nga toll xam nga lan moo lay sëbee yar ak teggin dëgg la gis nga jaw dëgg la ndaw buñ ne am na gàllaaj te amul yar ak teggin wallaahi gàllaajam du ko jëriñ dara yàqule la waaye buñ ne la ndaw am na yar ak teggin jaw jàppal ni yar ak tegginam boobu mooy ëpp ki yor gàllaaj xam nga lu tax dëgg la ndax yaram beeg teggin dina ko may mu romb nit yàlla kooku ñaanal ko dëgg la yaram ak teggin dina ko may mu romb mag mu ne ko doom kaay mu ñëw mun ko demal génne sax dëgg la bu ko defee rek yàlla daf koy daal di jàpp dëgg la kon nañu bàyyiwaat xel loolu deuxièmement dafa am ko moo wax ne ma sëñ Xaas dañuy dégg nga wax ci sarax ni maanaam man ko sarax mooy tànk gis nga nit pour mu taxaw foog mu am ñaari tànk sarax mooy ñaari tànk nit gis nga jaw nit koo gis ci kaw suuf am na sarax am na saraxam bien sûr d'accord mais jaw boo doon dox bu ñu ne la Souleymane Jaw di nga wuyu dinaa wuyu kay ni ki lay woo xam na la waaw mooy sarax sarax da lay wuyu sarax daf lay fekk nga tëdd ngay mu yëkkati la sarax daf lay fekk nga jug mu wàcce la loolu mooy sarax dinañ ko gën a toj pour nit ñi gën cee bàyyi xel waaw waaye daal li ma la mun a wax daal ci gàttal moom gis nga làmb mbirum suñu borom la dëgg la ndam yàlla moo ko yor dañuy dalalaat ñi nga xam ni tey par exemple dañuy xool gis nga man damay faral di wax ni man dama am benn xol boo xam ne yow yàlla dama ko defal ma sante ko sama borom mooy lu ñëw rek damay wax alhamdulilahi rabbil alamin lépp lu ñëw nag dama koy sante sama borom parce que damay jàpp ni gën gi ba gën a tax yàlla defal ma dëgg la mais magu Pikine yi laay wax nañu jug wax ci woote waat ndaje ñu teel see waxaat waxtaan ñu teel see wax parce que moo gën parce que dara ñaawul gis nga lii dafa gën ci Ama bu gën Ama bu ku la waxoon tey bu daanoon Modou Lo leneen mun ko jëf kay c'est ça Ama ku la waxoon ni est-ce que waxul ni est-ce que d'accord ni xol bu rafet a tax tey jëllam bi demee nii Ama mën na am leneen ak leneen lu gënoon doy war mënoon na am ci làmb ji giiñal naa la ci alxuraan dëgg la xam nga lu tax yàlla suturaal ko parce que bisu ñàkk du bisu am dëgg la xam nga yàlla suturaal ko jëlli bi demee nii na sant yàlla tey ñaata ku la ñu dóor Ama yoo xam ne tey buñ la dóoral indi waxatuñ ko tey xam nga li tax yàlla suturaal ko ba mu jug ci ndeysaan na ko santee boroomam te xam ne amaana it liggéeyu ndeyam ak barke Baye moo ko wallu si kon am na ci loo xam ni nit moo koy xalaat mais des fois nag am ci yenn kàddu yoo xam ni daf lay xew a jaaxal tuuti dégg nga jaw deuxièmement sëñ Xaas damay faral di wax ni man
dama ko sox benn mbër mu siiw. man ko man yàlla tënku ma kenn du ma tënk. dëgg la. dafa yow xam nga sax mbër yi ma yor. waaw xam naa baax sax mbër yu mos a daje sama kër. waaw kii lu tax sëñ xaas ñaanal kii lu tax def lii. waaw mbër yu siiw yu mag. waaw xam naa. ma ne leen ma ne ko ma ne mbër mi. booy bëri diw ak diw. du ma la ñaanal. waaye bu dul diw ak diw képp koo man di bëri yow laay ñaanal. dëgg la. waaye teg ci ñi ni ñee it. yàlla tënku ma kenn du ma tënk. dëgg la. deuxièmement. gis nga des fois nga am loo xam ne après jaw nit ki. moo ko xam. gis nga jaw ndaw yu bari Sénégal dinañ yàgg xëy des fois nga gis ñu bëgg lu ñu ndékkee mu leen di të. lay dëgg xam nga lu tax. parce que des fois nga laal loo xam ni baaxul ci. waroo ko laal. dëgg la. musiba rek la lay jur. dëgg la. ndax am na gannaaw gu tàng. dëgg la. boo ci tegee sa loxo looy def di nga yuuxu ba daw yuuxu ba garaaw waaw mooy ki fekk miir mu taxaw mu koy mbëkk. d'accord. jaw boppam a ngi nàcc te yóbbu ko. dëgg la. jaw bu ko kajjee tànkam a ngi gaañ ni te yóbbu ko. billaay wallaahi jàppal ni bis dina jot par force loolu dina ko dal. kon ndaw ñi nañu delluwaat seen xel. làmb la. bu jeexee jeex. mais Ama ni jug dem defaru dara weesu. mais ñi naan Ama dañ ko xeex. wala bu xeex la. waaw non maanaam moom nekkul woon da doon bëreek Modou Lo kese da doon bëreek Modou Lo di bëreek ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne dañ newoon ci kawam. bëgg ñu rek mu am daal man bëggatuma dugg ci ay polémique. waaw c'est ça. mais yow mi loo koy jox comme conseil ay nit ni leen. waaw wallaahi yàlla xam na ko bërëb sàngam bu mu fa ngeen boobu. waaw man mii woo nga ma balaa combat bi. ay nit ne ma waaw. am na sax ay bëru làmb yu ma ko jox wax. waaw c'est ça wax la dafa doy waar. xëccoo moo metti. waaye Ama yàlla dina ko fay xolam aussi. waaye daal xam naa ni nag ñoom it très attention daal nañ ko def ba ci ñi fa am combat ñu bari. nañ def très attention. te booloowaat waxtaan. non boolewaat waxtaan jaw mais est-ce que dina yomb. mais. xam nga ñu def la mbir yàqal la sa lu bari def la mbir est-ce que di nga am xolu muñ sëñ bi dool waar de. jaw loo gis ci àdduna mu booloo. xam nga lu ko def. toog waxtaan. toog waxtaanaat rek. màgg Pikine yi. nañ woote waat rek ñu toog waxtaan supporters yi ñu ànd ak seen te xam ne nag te léegi li metti mooy. jaw làmb dañoo dem ba yóbbu ko foo xam ne dañuy wax ni kenn mënatul gis nga tey. waxante yu ñaaw yi ci làmb jaru ko. dëgg la waaw. jaru ko waaw. gis nga wallaahi mën naa la giiñal ci alxuraan ay nit ñu baax. te ñoo àndoon ak Ama Baldé. ay nit ñu baax ñoo ànd ak Modou Lo. gis nga tey Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum. des fois nga gis ñu naan ay diw ay mag woon kiiwuñu ko. wóoruñu ko yooyu. waaw Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum nee na yàlla lu mu yor dëgg da koy rusal jox mag ndax da koy sonal day seet ndaw lu ko attan mu yéen ko. moytul ma ndaw lu xam loo xamul. ak garaaw. kon ànd ak ndaw. du dara. dëgg la day tàngal sa deret au contraire. dëgg la mais parce que entourage mais Sénégal fii ñaata nit nga fi gis tey président Macky Sall miy jiite réew mi. doon nañ ko ëppul ñëpp xel. mais bu waxee ñu ne président wax na. dëgg la te pourtant yàlla ko def te ndaw la. d'accord yàlla mooy defee noonu yëfam. dëgg la mooy seet lu ko neex ak nam ko soobee ak nam ko bëggee jox ko nam ko bëggee. deuxièmement. des fois nit ñi la. man nangam di xam nga Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum dafa mos a nettali mbërëm moom amoon. nee na. dafa bëggoon mbër ma. mais mbër ma fu mu bëree daal. nee na bu bis. mu ñëw ci ay jàng. fekk mbër mi yor micro. di jàng ba xool mënu ko nekkee yow nag fii mooy sa place. dëgg la te xool ku mel ni Serigne Cheikh. làmb fañ ko teg ak fii bokkul. d'accord yàlla daf ni ñaan leen ma may leen. waaye léegi bu lay yàlla da nga koo ñaan mayul la. nga caali. bu ëppee nag baaxul. parce que Serigne Cheikh nee na caali xeetu ñaan yàlla la. waaye bu ëppee baaxul. kon ñu ànd ak mbër yi nañuy dalal seen i tension ñu xam ne aussi it. làmb la. d'accord da ngay dem uti. baa nga ñàkk. d'accord ok am na ñu ne ay sëriñ yi nga xam ne ñoo doon ñaanal ki nga xam ne mooy Modou Lo. pour polémique dafa jóg Modou Lo takkul gàllaaj ñaan la wul deful dara sëriñ yooyu génn ne Modou Lo ñaan bi mu àndal dafa doy waar boo xam ne ba Ama sax xelam ñoom ñoo ko yóbbu. maam Ama nekkul woon ci waaw mais gis nga ñu ne Ama. gars yi ñoo gis Ama. mais xelam dañ ko yóbbu. combat bi li ci Modou def ci sarax. waaw wax nii. waaw boo demee laaj ko dinañ la ko wax. néew na ci combat yu mu ko def. ñaareel bi dañ ni la. gis nga ba ci fas. Modou Lo génne na ko ci combat bi pour wax la. maanaam takk bi du dara. te am na nag affaire bu boo frappé ci moom te loolu yi bëri mën nañ ci dem bàyyi seen xel aussi. mooy lan. mooy set. du la xañ dara da lay yombalal au contraire. parce que nit daf ma ni. bi ñu jullee bi ñu duggee ci stade bi daf ni moom du takk ngemb sànq julliwul tàkku sax.
waaw déjà. nga war a bàyyi xel ni astaghfirullah dafa julli door a ñëw. nga war a bàyyi xel ni tey moom tey am na gàllaaj yu bon yoo xam ne laajul loolu. mais Diaw wax naa la fii ni la. mën naa laa giiñal ci alxuraan xar baax moom man xërëm gis nga bu ñu doon bëree ba bët set. xar baax chaque jour dina ko yëkkati ba biir ba weex teg ko ci suuf. sunu mag ñi. da nga daan gis ku posé poids bu ndaw te boo ko yëkkatee doo ko attan. dëgg la sëñ Abdou Khadir ana ki ñu ne la kii moo ko bëggoon a dugal ci teen bi. dëgg la dafa ñëw yëkkati ba sonn mënul dugg. dëgg la lan la ko sëñ Abdou Khadir wax. Sénégal gi yëpp bu ñu ma booleen yëkkati du ma laal teen ndax sëñ Tuubaa ma teg loxo. dëgg la kon nañ des fois ñu ne ñu delloo suñu xel. d'accord te xam ni leneen la. kon ñu def foofu ñu def fa code. bàyyi loolu. ok. sëriñ bi mooy sama dernière question rek. waay c'est que lu grave mooy. sama question bi xaw ma nan laa ko war a mën a poser ndax sëñ bi ñaar ñii di bëre. dañu doon ñoo xam ne dañ laa sopp bëgg la ma fekkee ñuy dégganteeg yow. ñaar ñi war a bëri nii muy Tapha Tine. Eumeu Sène ma fekkee ñuy dégg. non maanaam non su ma la fekkee maanaam. ma dégg waaw comme mbër yëpp rek. waaw ma ci déggante kenn. waaw comme mbër yëpp rek. waaw comme mbër yëpp. Diaw waaw. xaas tey. yow war na laa wóor ni. sama kër gi koo xalaat ci kaw suuf ngi fi. parce que damaa fekkee sooy préparé sa màggal Daaru Salaam ñoom ñëpp dañ lay defal ay vidéo du ko envoyé ma xam ne ñooñu say nit lañu. samay nit lañu voilà c'est ça. yi nga réew moo lay woon réew mi jàmm rek fi ne même ñoom ñiy bëri duñu ay noonu. waaye Diaw. am ak Moodu ba ñu paree ni ñu def lu ko gën a neex. ak rafet. barak mën naa laa giiñal ci alxuraan. ak rafet. mën naa laa giiñal ci alxuraan. ku ci kontaanul rek doo jullit. Ama Baldé kenn gënu ko xool ci àdduna. dafa mel ni sax loolu moo gën a apaiser affaire yi gënul xool Ama Baldé te dégg naa dafa lam tumbukaayam tekk ngemb yi na gars yi nee ñibbi. dégg nga ma de kenn ci àdduna laa la wax. ëppul xool Ama Baldé. ndeysaan xoolal bi Modou di wax ak moom ni Ama doon waxee ak moom nga xam ne Ama Baldé nitu kese la. waa xolam boobu nag moo koy sauvé. pourtant nag am na ay sëriñu Modou Lo yu ko jox yu seede ñu ne sax dañ daan saaga sëriñu Modou Lo yi Ama mooy woo sëriñ yooyu di leen jéggalu. waaw dëgg la. waaw naan leen non waaw des fois moom am na ñu muy àndal ñenn ñoo xam ne moom. waaw mais nag am na ñu muy àndal it ñoo xam ne kenn gënu leen kenn ëpp leen xel yu rafet. dëgg la. gis nga tey ku mel ni Pape Sarr. nit ku dëgg la. tey lay soog a génn ndeysaan mu doon waaw. te dégg naa ko li mu wax TFM loolu moo ko war moom Pape. waaw ndeysaan waaw fees na ko ba pare. parce que lamb la woon jeex na nag. waaw fi ne nañ jël lamb ji jeex na. waaw xoolaat li ci seen kanam. parce que dans 2 mois Ama daa war a. defaruwaat rek. bëriwaat te Ama yi buy bëriwaat ak ku mu mën di bëril. yàlla na ko yàlla may ndam ci barke yoon ci Yàlla. waaw xam nga lu tax. parce que nit bu baax la. nit ku am xol bu rafet la. nit ku yaatu la. parce que yaatu mënta weesu. tey nga am grandeur. xoolal nga gëm yàlla nangu ndogal bi yàlla. parce que li nga waroon def yëpp def nga ko. Ama ku la li waxul ngém ku la nii. ngém buwul ci làmb ji wax lu dëgg. ngém mën na de. ku la waxul ni parewul it. waxul Ama pare na. mais yàlla ñëw. dëgg la Diaw. mais yàlla mi ñëw ci Ama ci mu daanu. yàlla moomu mooy ñëw nga wér peng mu soxla sa ruu yóbbu la nga dem Barça. même yàlla boobu laa la wax de. moo lay fekk nga pare wér peng. génn sa kër mu jël sa ruu nga dem. xanaa kon boobu dañ laa jéem xanaa kon boobu pare wu. il faut des fois ñu xam ni it lii polo rek. bu ñu bëggee des fois wàññi tension toujours sport. nañu xam ni sport fo la. parce que tey xool ñaar ñooñu pare kottante. ana la ñu waxante woon. jeexul parce que bis ba leen lii woon jeex na. dëgg la kon nañu delluwaat seen xel. ok combat dimanche bii. après. rendez-vous après.